أعوذ بالله من الهدى ومن سكربيا أمازون أفريدا أعوذ بالله من الهدى ومن سكربيا أمازون أفريدا شكوت هذه إليك اليوم مرتجيا هندانا من قلبه شكي وفسد القلب يا سرافا فكون النية والحزن شكي ووسوسة القلب يا
mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci seen seenu Naylul Maram TV Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV meilleure chaîne de culture di 100% religion moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas wala sax njàngale mu jëm ci xam-xam lépp fii ngeen koy amee lii ëpp naa wuute demal ci YouTube nga abonné ci sunu chaîne bii di Naylul Maram TV officiel wala sax ci HTDNM TV bul fàtte nag bés cloche bii féete ak sa loxo ndeyjoor notification bi lii dina waral bépp programme buy jàll ci seen yi nga koy man di am ci ni nga ko bëggee yemuñu ci am na Facebook Instagram ak TikTok email naylulmaramtv@gmail.com ak seen chaîne bii di daaray Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw